Abkay, what's up, man? Big up by two, Shiab, Len, Vinyaku. By Zalish One, MC Buwane. Tagal Len Ben Estere Bundao, she need job, you know what I'm saying? I knew Obi, my lord, I'm a good one. I know you put up your side. Tagal Len Ben Estere, you know what I'm saying? Bye, let's go, Jidam. Yeah. Nana dama la kalale ma am ci kembe dama ko jagg mbebe depi taxale tayma changale yena real niga yidi taxale miño yi lay xaar miño mu ciop ko dama foxale papa jangal man ñu nape gu ne mono lek sa worship le kale worship ko ne def du wer day tane bir ci wax ma fone bul le kone man yor mu kaash ko ne ding ma yene la la yene me duñ bok fi fanan rombo na la dem ligue champion wala gyan ci navet chan je marque tous les coups francs kon jor ñi ciek liñ ma chan flow bu ci ndo pagani la ani ci kembi antono na lingen xenu ñoleen ma xeni.